mbokki internet Malieu Actu ñi ngi amaan mbégte bu baax ànd ak yéen ci émission bi di Këll Safar këll gi nag tey ñu ñëw fii ci Colobane fi nga xamante ni moom la ñuy wax Touba 28 waaye ñu suñu xel dina delluwaat ci Touba li abdil muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati Serigne Touba toj dëkk yooyu yëpp ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi muy génn ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar dem tundu jeewal wax ni usuuri xalat wa ahlu anni tafaraqat mu doonoon bisu tiis mu bàyyi fi Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim bàyyi fi Cheikh Mouhamadou Fadal doomam ju baax ji bàyyi fi soxna Faat ji ak i mbokkam bàyyi fi Touba waaye dem liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni antal karimu annal xadimu dëxërat udumi fii ko sama diiru jamono maay doon ku koy liggéeyal bi mu ñëwee njaareem en 1921 su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na ko natt yi jeex na ak faya si des mu ne nañ ko santale sunu borom sant googu nag la ñu ànd ak tey Serigne Baba Ndiémé doon jàmbaar boo xamante ni borom ngaabuloo rek la gëm doon jàmbaar joo xamante ni liggéey ak jaamu yàlla la boole bokk ci murit yi nga xamante ni dañu dundee seen ñaq waaye dañu liggéeyal Serigne Touba tey nag mu am safar bu am solo bu mu ànd ak waa Colobane di ko def du ñu def lu dul ànd ak yéen ànd ak sëñ Mouhamed sunu caméraman naajeytoo jàlla أخواما وكرمني تكريمات وكل من لقن بريا رحمن حبل جميع الخلق رحمة من يغني عني سرما قرآن خرا. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. Banlieue Actu ñu ngi leen di siyaare di rafetlu seen teewaay ci seen ñëwaay fii particulièrement nag jëwriñ gii di Pape Thioune mi nga xamante ne moom moo ñëw sabab lii nii lépp. benn taalibe bu ñàkk solo la rek doon koo xamante ne nii xam nga ku woyof la ñëw ci gars yi nga xamante ne ñoom la nekkandool fii gars yi baax lool xam nga yaatal ko dalal ko def ko ni seen bopp mu nekk loo xamante ne lu rëy la lu am solo la. yàlla dafa dogal xamoon nañ la ci yeneen i mbir ak ci yeneen i yëngu waaye nga nekk jàmbaar joo xam ne ku yàgg a liggéeyal sëñ Touba nga rawatina ci weer wi di weeru safar dañ daan gis ni bu jotee nga def ay bernde def ay xéewal bu weeru gàmmu jotee bu weeru laylatu xadar jotee waaye su màggal Touba jotee da ngay santale Serigne Touba boromam. ci 2003 daal suñu xayma ci lañ nekkoon ci morceau yi nga xamante ne ci la ñuy yëngu. waaw 2003 yaakaar daa mel dafa am loo ko booleeloon kon. waaw avant 2003 yàlla dogal na nag bëri nañ ay jaar-jaar yoo xam ne jaar nañ ci ndaxte avant ñuy ñëw ci li def nañ métier bi ñuy wax menuisier bi ñu jógee ci menuisier bi nekkaat nañ ci leneen loo xamante ne wàllum njaay yére yi ñu bàyyi ko delluwaat ci métier menuisier bi biñ ci delloo nekk ci wàllu image nag. wàllu image waaw nekk ci comme yi ngeen nii ndeysaan suñ borom dogaloon nag maanaam bëri na teranga yoo xam ne sax amoon nañ ko ci macha allah waaye suñ demee ba xool li nga xam ne tegu na ci suñu ginnaaw di xool li nga xam ne moo nekk ci suñu ginnaaw ak ñi nga xam ne yàlla dogal na amaana seen wërsëg suñu loxo la ko suñ borom jaarale te liñ bëgg ci ñoom yëpp matewul ñu boole woon kaak leneen nag parce que Alaaji Abdou leen ñu tudde ba pare suñu papa nekk mu xaddamu maam Cheikh Alaaji Abdou Aziz yaa ngi dégg mais ay ndongo daara lan fépp fu ñu gis lu baax rek dañuy dem saako fo ñun diine ñu ñor leneen ñorul lii nii ñu def nii bis bu ñu demoon ba gisatuñ suñu bopp si diine wallaahi wal Quraan dañuy génn parce que ñaakuñu fayda te yar nañu teg na si yoon jàngal ñu ban dañu agréé kon defe naa bu ñu demee ba lenn diine amu si rek dañ koy tege fële nekk si leneen mais diine moo ñu ñor ñu nekk si marché bi rek bokk lépp même ñun bu burdu bi ñëwee ñuy def suñu takkusaan parce que man mi di wax ak yow association sëb sëñ Babacar bii nekk si marché bi man maay président organisation bi maa yor organisation yëpp maa ko yor mais heure bu jotee bu ñu def fii tànt di teg yonent bi ñi dañ si dugal seen loxo bu baax a baax a baax kon nga xam ne ko lépp benn la parce que man dama ne dama koy faral di wax dama ne maam Cheikhul Khadim bu nekkoon boo jëppi man war na maa mën a dagg paax dem fekk ko fa ziar ko parce que dafa am lu mu représenté si diine représenté si der bu ñuul ñu baal si kàddu xam naa dina gudd tuuti rek am lu mu représenté si diine représenté ko si der bu ñuul ba pare man mu lebam loo xam ne mënu ma koo fay parce que bi mu naan yaa maalikal mulki yaa man jàll xawal ilham jami alwara boobu defe naa man juddoogu ma samay waaju juddoogu te man maa ngi ci biir kon loolu defe naa loolu rek mënu ma ko cee fay moo tax ba pare mu ne sant leen ma sama borom bu jotee ñu koy sant suñu borom mais maa ngi sant yëpp kullu man baax dara waxtal shiheeri lana ko daa astara waxtal kibari Serigne Touba dafa wax ni ndaw bu góorgóorloo ci ak jaamu yàlla ak njub mu nekkee mag dina nekk mag mu noppale ko mu doon ci koo xamante ni ku am pasif si ak ndawam la ku nangoo liggéey la ku nangoo jaamu yàlla ku bëgg Serigne Touba la tey bi nga ñëwee Touba Colobane fii ci Touba 28 nan nga dundee ak mbokk taalibe yi. moo ne ñu leen sant le ma sama borom fu weer wi teroo rek
kon ñun amuñu lu dul santale ko boromam moo waral lii gis nga gars yi yëpp ay jàmbaar gars yi dañuy sonn ci bis bi ñoom ñii ñëpp ay jàmbaar lañ ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañ gars yu nangoo liggéey fajar la ñuy xëy guddi la ñuy wàcc rawatina sunu soxna yi nga xamante ne ñoom it ñoo nekk si marché bi fii daal macha allah daal man ba ma fi ñëwee ba tey yàgg na mais mosuma fee am lu ma naqari macha allah. mu mel ni liggéey la boo xamante ne Cheikhul Khadim da koo tàmbale woon ci fukki fan ak juróom-ñett dem ci liggéey bi jóge Mbacke Bari dem Tundu Jeewal jóge Tundu Jeewal dem Louga jaar Ndar jaar Ndakaaru ñetti guddi yi dem ci géej gi dem Mayomba dem Galwa dem Baafali tey boo nekkee ci mbégte mi di sant di Sëriñ Tuubaa borom mu doon ak cant waaye sa xel dem ci usóori xalat ba ahli an ni tafaaraxat mu wax ni ba may dem damaa bàyyi sama njaboot yi bàyyi soxna Fatou Dia bàyyi njaboot gi mu doon bisu tiis bi muy dem waaye mu nekkaat bisu mbégte boo sa xel delloo ci tiis ak tartar yi ak juróomi at yi Sëriñ Tuubaa def ci Mayomba ci genn taatu garab lan lay def ci sa xol ak ban yëg-yëg nga ci am. ndeysaan man boo ma waxee loolu sama xol day sedd ndax man boo ma waxee loolu damay xam ne wax nga borom jom wax nga jàmbaar wax nga koo xamante ne lépp lu ñuy jaay ci àdduna rek ci moom la fekk baax àdduna ba mu daj mooy Sëñ Tuubaa ngor ak jom ak fulla ak wér ak tawféex mënul weesu ñëpp di xaar ndax sëñ bi làqu naam làquwul mu taxaw ci gaal gi yónni tubaab bu xonk curne woo leen ma maam Thierno maam Cheikh Anta maa ngi woolu maam Cheikh Anta kon loolu rek man loolu su ma ko xalaatee rek mbégte moom ak jom ji nga xamante ne moom la sëriñ bi am tukki gi mu tukki def fa ab ay at yu bari ñu bisiwaat man moom Sëñ Tuubaa rek laa bëgg loo xamante ne du waxi micro sax te du wax ay daanukat ak yooyu mais Sëñ Tuubaa xam naa lim ma defal ma te waxtaanuñ ci Baba Ndiémé ku jege waajuram bu jigéen la loolu Baba lan lay def ci yow ak sa jàmbaar ji nga xamante ni mooy sunu baay ba te yàlla dogal mu jiitu Touba. ndeysaan loolu am na solo loolu am na solo ndax waajur yi moom waajur yi ñoo ñu def li ñoo ñu tàggat ndax ñun dañoo juddoo ci digg banlieue bi màggee ci digg banlieue bi gis lu ne daj lu ne dund lu ne waaye yàlla dogal waajur yi nekk ay jàmbaar yoo xamante ne jàmbaar yu ñu tàggat def ci ñun na yitte. ñun dañ naan yitte yi nga xam ne ñoom def nañ ko ci ñun sax ñun est-ce que mën nañ ko ci suñuy doom. lu bay nooraane Serigne Touba yaa dundal rooy yaa nu suuqat ndoxum gëm budul ko nag yow Mbàkke kuy dee di dem niiraani doonu ngay mboo ci gaa yi baax yi fi nekkoon yaay doonay Seexu Ahmadu Tijaani Sëriñ Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal yàlla lépp lum santaane Baay Sëriñ Sohaybu Baay Sëriñ Sohaybu Baay Sëriñ Saaliw dama sant ba nga xamante ne sama waajur wu góor gërëm na ko balaa muy làq moo tax man xam naa ne lu ñëwagul rek lu ma amagul rek daa jotagul daa egseegul mais dina ñëw ndax sama waajur wu jigéen de saabu de du fóot boppam waaye sant na ma gërëm ma de waaye moom it dama koy ñaanal yàlla mu yàgg fi lool moog samay mag ak samay rak ak sama ñëpp daal soxna yeeg njaboot gi yëpp rek mu doon kàddu yu am solo yoo xamante ni ñu ngi koy ziar bu baax a baax yaa bigee di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam moom ndayu daara la waajur bu baax la waajur bu yaatal la ku bëgg ñëpp la ngir Sëñ Tuubaa ku fonk doomu aadama ngir war xadd karam naa bani aadama waaye di ziar njaboot gi ci kër gi yëpp dañuy bañ a lim waaye sama soxna soosu maa ngi koy ziar te di ko ñaanal ziar Serigne Cheikhouna Diouf bu baax a baax sama Serigne boobu nga xam ni moom dañ ko sante Serigne Touba yal na yàlla guddal fanam moo ki magam waaye tamay ko ay rak ci barke Cheikhul Khadim ko Sëñ Baba duñ def lu ànd ak mbokk taalibe yi rek li nga wax noonu ci Cheikhouna moom Sëñ Tuubaa moo ma xamal ne ma man dama kaa war a tuddee doom ci dama koy tuddee kooku Sëñ Tuubaa moo ma xamal ne ma kii dama la kaa man nga koy tuddee wóor na Sëñ Tuubaa moo tax ma ne la du lépp la ñuy wax Sëñ Tuubaa moo ma ne yow kii ngay am góor la doon juddoo it dama kaa fekk fa nga xamante ne ci hôpital ba fa mu tëdd tiim ko sama xel dem ci ki tedd ki mu xamal ma ne moom laa ko war a tuddee moo tax loolu dama ciy sant Serigne Touba bu wér sama Cheikhouna moom bëgg naa amaat nag yeneen ñaanuma yàlla am benn doom bu tudd Serigne Touba 12 laa ci bëgg alhamdulilah war na Serigne Touba su ma sañoon damay am fukki doom ak ñaar yoo xam naa ko tuddee Serigne Touba day mel ni yéen Cheikh Abdoulaye la
ni mu tuddee Serigne Touba ay doom ay Cheikhouna Serigne Cheikhouna Khoudia ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom doole ay leeram Serigne Cheikhouna mu mag ak njaboot Serigne Touba gépp ak mboolem ñi nga xamante ni ay sëti Serigne Touba lañ di ziar Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifatul am di tarixati Mouridine suñu borom yàggal ko fi waaye di ziar njaboot Serigne Djili moom Serigne Mamour Awa Mbaye Cheikh Mouhamadoul Moustapha Baye Fallou Baye Djili ñoom ñëpp di leen ñaanal suñu borom defal leen kattan gu ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim nii rek la ab taalibe moom day bëgg Serigne Touba te di ko liggéeyal rek mi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat duñ def lu dul ànd ak yeneen bokk taalibe rek di rafetlu bu baax ñëw bi li tax ngeen ñëw fii suñu baaba nga xam ne mooy daa baax rek di wax jëwriñ nga xam ne mooy suñu jëwriñ nit ko am solo ci liggéey bi fii moom mënuñoo def dara sans moom ndax dañuy taxaw bu baax a baax di ko bëgg suñu tubaab moom boo ci waxee ñaari baat rek day bu baax it boo xam ne nii ala moom suñu tubaab rek amul benn yitte bu lii tey suñu tubaab aussi safar gi commencé teru amul yitte daaw jéeg daaw defuñu ko mais daaw jéeg daa dem ba wàcc maa ko woon ni ko nag yi faa woo ñu defar noonu la demee këram sumee ko solaat yére andi ay paaka andi yëpp ñëw defar xam nga loolu positif rek comme dëgg bi waay Pikine foofu ni mu naqaree loolu positif rek ak bëgg sëriñ bi rek moo koy wan kon loolu duñ def lu rafetlu ko di ko sant nag bu baax a baax ñëw gi tax moom ngeen ñëw incha allah moo bari parce que bii mooy 4 ans yàgg naa parce que daaw mu jëwuñ ko def li ñu amoon mu ngi toll si ay somme 300 yi dañu woon comme ak Covid 19 bee taxoon sëriñ bi joxuñu ndigal ko ni buñ ko def ndaje meeg yooyu comme dañu doon tere léegi ñu ngi yoon a jël xaalis boobu dem ba Massalikul Jinaan man da ay ñaari jëwriñ ñu topp ñu dem ba Massalikul Jinaan ñu def ko ci liggéeyu Touba ca kanam waaw loolu lañ def daaw mais daaw jéeg dañ ko def daaw jéeg nag lañu rey daaw jéeg bi ñu commencé jàpp lañ dees kon boo gisee kon nga xam ne yoonu si noonu la day dox rek commencement mën ngaa teg dara mais da ngay dem ba ci biir boo ko gëmee dëgg-dëgg te li nga xam ne ngay def positif rek tax nga koy def incha youtube la nga si dan na ko ku sant ñu doon man Ndeye Khady Ndaw laa tudd Tidiane sëñ Bamba waaw gis nga liggéeyal sëñ bi rek ñun loolu rek lañ xam waaw am na 5 ans bu ma juumoo waa déggoo rek ak manko am Pastef loolu rek moo tax ñu manko kenn ku nekk li nga am moom nga bëgg sa morom am yéenante jàmm marché bi moom jàmm rek lañ ci xam ñëpp a yéenante jàmm góor ak jigéen waaw Touba rek safar moom ku ko wax rek xam ne sëñ Bamba xel yëpp a ngi ci sëñ Bamba ndax moo ko njëkkee ne santale leen ma sëñ bi ñun ñëpp moom la ñuy santale li ñuy def yëpp di wetti suñu ñàkk def suñu coono yëpp sëñ Bamba rek a tax safar yeeg xéewal yu bari yeeg yëpp sëñ Bamba koy lii lépp sëñ Bamba lii la bëggoon moo tax fu ñu ko yóbbu mu dem noot bi yëpp lii rek la woon ñu am jaam yi am jàmm ëllëg rek loolu rek la ci sàkku waaw am na ndam lu rëy sax ndam lu rëy barki yàlla ndamul islam lu rëy nag loo xam ne nii moom kenn dootu ko fàtte ci àdduna moom sunuy setaat sëñ Bamba néew fi te xoolal am na ñoo xam ne moom mooy ba tey dafa mel ni sëñ Bamba ngi nii taxaw ndax jëfam ju rafet ak ju baax amul morom déedéet wax dëgg yàlla amul morom moom macha allah sëñ Bamba moom amul morom moom man de tiijaanu sëñ Bamba laa ab tiijaan laa waaye man sëñ Bamba dama koo bëgg sama xol lu muy def maa nga ca sama place fa la gaa yi seggee café fa la ñuy defee lépp ajjuma bu jot am na ñu fay segg café di ko séddale jaam yàlla yi bu may dem dama leen di jox caabi ju leen neex ñu def may leen maam leen place bi sax ndax maay si jaanam sëñ Bamba Mbàkke kuy dee di dem niiraani doonu ngay mboo ci gaa yi baax yi fi nekkoon yaay doonay Seexu Ahmadu Tijaani Sëriñ Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal yàlla lépp lum santaane Baay Sëriñ Sohaybu Baay Sëriñ Sohaybu Baay La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.